asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm démb nekk na bés boo xam ne askan ba yeewoo ci diwaanu Mbàkke duñu ko mës a fàtte loo ko waral julikaay bi di si Quotidien mi ngi ñuy xamal ne démb de xeexoo yu métti moom moo amoon ci diggante takk der yi ak tamit ñii nga xam ne de ñoom ñoo far ci ginnaaw Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne nag benn meeting bu mag la ñu bëggoon amal ci boulevard Ndoyeen wante ñii nga xam ne ñoom ñooy takk der yi dañ leen ci ne alamuk julikaay bi di si Quotidien di ñu xamal ne loolu nag moom moo tax ba foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mbàkke démb moom foo sànni mbàttu mu tak ci wàllu takk der ndaxte indi nañu li nga xam ne daal moom mooy seeni blindé anti émeute indi camion bi nga xam ne moom mooy génnee ndox bu tàng bi indi nag ay oto yu bëri yoo xam ne ma nga feesoon dell ak i takk der ñooñu kon waxoon ne force restera à la loi maanaam daal lépp loo xam ne kon dafa jublu ci wàllu yoon ñoom dinañu ko fa daal di dëggal loolu moom moo tax ba xeexoo gu metti moom moo amoon démb ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yu bàyyeekoo ca Pastef yore woon seeni xeer di ko tëmbal ñi nga xam ne rek kon ñoom ñooy takk der yi autolikaay bii di Sud Quotidien ne nag ci seen biir xeexoo yooyu am na ay yàqute yu bëri yoo xam ne dañ ko fa nemmeeku ndaxte fa li nga xam ne moom mooy ci agence Sonatel ga fa nekk dañu koo caxat-caxate benn station Total it dañu koo caxat-caxate magasin Sen Chan ba moom dañoo koo daal di caxat-caxate dugg fa tamit yóbbu la fa nekkoon yëpp ci biir autolikaay bii di L'Observateur suñu naataango yi tamit duñu nettali démb na mu tëddee woon foofu nga xam ne de moom mooy ci diwaanu Mbàkke ndaxte pëccxoo amoon na fa xeexoo amoon na fa ci diggante ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu ñuy xamal ne bëri na ñoo xam ne daal dañoo daal di dugg ci seen i biir magasin daal di koy toj sàcc fa la fa nekkoon yëpp ñaari station d'essence yi fa nekk tamit ñu daal di koy attaqué nee nañu tamit poste de perception bu mairie ba dañu ko daal di lakk démb kon nekkoon na ajjuma mu metti ajjuma bu tàng ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bay yeewoo ci diwaanu Mbàkke loolu la colikaay bii di Direct News daal di xëyee l'info di ko ci feelu di ko xamal ne démb kon bés bu métti woon la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Mbàkke bés bi nga xam ne kon kii di Ousmane Sonko dafa demoon ngir fas yéene fa amal ab meeting goo xam ne préfet ba daf ko tere woon moom nga xam ne sax moom mooy Ousmane Sonko moom ba mu yegsee ba foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mbàkke dafa mel ni sax ne dañu ko bloqué woon nag ci tali bi loolu sax moom moo tax ba mu mujjee jaar nag ci biir ruqaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir diwaanu Mbàkke wante fu mu jaar de mbooloo bu takku ñoom ñoo koy topp suy naataango yi dañ ci yokk ñu xamal ñe yeneen leader yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir Yewwi Askan Wi bëggoon a teewee ci li nga xam ne kon moom mooy meeting boobu ku ci mel ni Déthié Fall Malick Gakou Ahmed Aïdara ñooñu it de ba ñu jógee Dakar bëgg a yegg si fa li nga xam ne moom mooy ca Mbàkke ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi téye nañu leen lu yàgg nag laata ñu leen di bàyyi ñuy soog a di dem Le Quotidien ne kon démb foofu nga xam ne moom mooy ca Mbàkke tàngoon na lépp nag Walfadjri doon ko daal di wane loolu sax moom moo tax ba CNRA ne tëppeet daal di dagg li nga xam ne kon moom mooy seeni signal autolikaay bi de Le Quotidien ne waa CNRA ñoom la ñu daal di xamle moom mooy ne ñii di waa Walfadjri waruñu woon nag fësal loolu nga xam ne moom moo xew foofu nga xam ne de moom mooy ca Touba rax ci dolli nag loolu day gën a yee fitna loolu moom moo tax ba ñu daal di jël seeni matuwaay daal di coupé li nga xam ne kon moom mooy signalu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Walf TV autolikaay bi di enquête ne kon waa CNRA ña ngay defati seen i mënin ndaxte du guleet ñuy nemmeeku nag ñuy def li ni mel te nee nañu nag ci diirub juróom-ñaari fan dañuy daal di dagg signalu ñi nga xam ne kon ñoom ñooy waa Walfadjri descendi ak autolikaay bi di enquête ndaxte mi ngi ñu xamal ne kii di maître El Hadj Diouf moom mi nga xam ne saa su amalee ndaje ak taskatu xibaar yi amul lu mu dul fàtte wax jëmale ko ci wàllu dossier Adji Sarr Ousmane Sonko te comme dossier boobu ba léegi pareegun ci dañoo tere woon nag ñu ci yey yàbbi wante dafa mel ni ne kii di maître El Hadj Diouf moom faalewul li ni mel loolu moom moo tax ci ab ndaje boo xam ne ñu ngi ko doon amal talaata ji ñu weesu ñu daal di jël décision ne dañuy suspendre ki nga xam ne de moom mooy maître El Hadj Diouf wante coolikaay bi de laas mi ngi ñuy xamal ne kon kii nga xam ne de moom mooy maître El Hadj Diouf dina jaar ci kanamu conseil de discipline ngir ñu daal di koy déglu ci li nga xam ne kon moom la ñu koy toppee wante it dugguleet de kii nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf moom ñuy jël ay daan di ko teg ci ndoddam ndaxte ci procès Hissène Habré moom fësaloon na ay kàddu yu mel ni xeme teg ko ci ndodd ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrat yi ñu jëloon ci lu tollook juróom benn weer suspendre ko ñetti weer yi sax munul woon liggéey lépp lu jublu nag ci wàllu liggéeyu avocat ci lu jublu ci wàllu Hannibal Djim autolikaay bi di Libération moom moo ñu siy jox ay xibaar ndaxte mi ngi ñu xamal ne sûreté urbaine mi nga xam ne ñoom ñoo ko teg loxo ñoom de dañu koy tuumaal ne dafa am yenn ci ay njuuj njaaj yoo xam ne daf koy amal jëmale ko ci wàllu Copper Express SARL moom moomu di Hannibal Djim ak retour de parquet bi nga xam ne moom la ñu teg ci ndoddam ci
ci njeexteelu ay bés bi ca commissariat central la fas yéene fanaan jeexale ko wàllu tàggat yaram stade yéene kaay di ñëwaat ci yenn ci suñu ay gaynde yi nga xam ne dañoo amoon ay gaañu ndax wér nañu fan lañ ci toll ñu ngi ñuy xamal ne ku ci mel ni Mendy moom ba léegi de ma ngay faj baaraamam bi nga xam ne kon daf ci amoon gaañu Jackson moom ba léegi kenn xamul kañ lay tàmbaliwaat compétition yi ki nga xam ne moom mooy Kouyaté moom juróom-ñett fukki fan ak ñaar ngi nii ba léegi ñu ngi koy faj Sadio Mané moom wér na péng te dina dellu siwaat nag ci équipe bi ci ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février. ci wàllu lamb jolikaay bii di sunu lamb di ñëwaat ci combat gi ñuy xaar ci diggante Tapha Tine ak Bombardier suñu naataangooy di laajte ndax fayu lay doon maanaam daal ndax ki nga xam ne de moom mooy Bombardier dina am revanche wala boog dóoraat lay doon li ci kanam raw li gët nañu jàpp daal ne Tapha Tine moom nee na bugul combat bi daal di dépassé ñaari simili Bombardier moom daal di koy tontu ci wàll gi ni mel ne ko daal bëgg na rek juróomi minute goo xam ne xeex bu tàng xeex bu saf sàpp daal la bëgg mu am ci seen diggante lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir julikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom. Mesdames et messieurs, bonjour. Les populations de la ville de Mbacké ne vont pas de sitôt oublier la journée d'hier. En effet, nous disent nos confrères du journal Sud Quotidien, cette ville a vécu un après-midi marqué par de violents affrontements opposant les partisans du leader Ousmane Sonko aux forces de l'ordre. Le PASTEF avait prévu un méga meeting sur le boulevard Ndoyene, un meeting interdit par le préfet, et pour faire respecter sa mesure d'interdiction, les autorités qui voulaient appliquer ce slogan "Force restera à la loi" ont déployé un important dispositif de sécurité dans toutes les voies principales et les édifices publics de la ville de Mbacké, en appoint aux éléments du commissariat urbain local. Ainsi donc, nos confrères de Sud Quotidien nous parlent de ces blindés anti-émeutes, camions à canaux eau chaude dits dragons et des dizaines de véhicules, des transports de troupes stationnés qui ont été déployés à des points stratégiques. Mais nous disent nos confrères du journal Sud Quotidien, ces forces de l'ordre n'ont pu empêcher les jeunes de s'en prendre aux biens publics, même si le leader de PASTEF et ses partisans n'ont pas pu tenir leur rassemblement comme prévu sur le boulevard Ndoyene. Plusieurs dégâts matériels ont été enregistrés suite aux affrontements qui ont opposé les jeunes aux forces de l'ordre. Dans le journal L'Observateur, nos confrères nous racontent également cette visite mouvementée du leader Ousmane Sonko. Hier donc, c'était journée d'intifada à Mbacké. De violents affrontements ont été notés entre les jeunes et les forces de l'ordre. Et en parlant de dégâts matériels, nos confrères de l'Obs nous parlent de ces commerces pillés, 2 stations-service attaquées dont l'une incendiée et le poste de perception de la mairie brûlé. Pour nos confrères du journal Direct News, c'était un vendredi noir que les populations ont vécu hier à Mbacké. Les forces de l'ordre, notamment la police, a eu durant presque plus de 3 tours d'horloge à faire face à des jeunes armés de pierres. Le journal L'Info nous raconte également la folle journée de Ousmane Sonko hier à Mbacké, bloqué à la sortie de Touba où il a essuyé des tirs de grenades lacrymogènes. Le convoi de Sonko déjoue le cordon sécuritaire avant de parader dans la ville où il a sillonné les rues et les ruelles et drainé un monde fou. Mais auparavant, nous disent nos confrères de l'Info, de violentes échauffourées ont opposé forces de l'ordre et militants de PASTEF. Nos confrères nous parlent également de ces dégâts, car dans leur furie destructive, les manifestants ont attaqué la Sonatel de Touba, pillé la boutique Saint-Chan située sur l'axe Touba-Mbacké, la station Total, avant d'emporter des marchandises et des sommes d'argent. Hier donc à Mbacké, force est difficilement restée à la loi, nous disent nos confrères du quotidien Le Quotidien, car hier la confrontation tant redoutée a finalement eu lieu. Et la chaîne de télévision Walfadjri, qui a rapporté tous les faits qui se sont déroulés donc hier à Mbacké, a vu son signal coupé par le Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Le CNRA, nous disent nos confrères du journal Enquête, explique sa décision qui serait motivée par le non-respect de ce médium à veiller à sauvegarder la paix et à ne pas diffuser de programmes faisant notamment explicitement ou implicitement l'apologie de la violence. Et pour le CNRA, Walfadjri a versé ce 10 février dans une couverture irresponsable des manifestations à Mbacké en diffusant en boucle des images de violence exposant des adolescents accompagnés de propos dangereux, y compris de la part des reporters, en violation totale de la réglementation. Et pour nos confrères du journal Enquête, le CNRA refait des siennes, une attitude dénoncée par Ibrahima Lissefey, et ce dernier interpelle le SYNPICS, le CEDEPS, le CORED et toute autre entité pouvant dire non
à ces gamineries du CNRA. Restons avec nos confrères du journal Enquête et c'est pour signaler que Maître El Hadji Diouf a été suspendu par l'ordre des avocats. Il paie au prix fort ses nombreuses sorties médiatiques et Maître El Hadji Diouf semble n'en avoir cure de l'interdiction faite aux avocats de parler de leur dossier en cours. Il a multiplié les conférences de presse dans l'affaire Ousmane Sonko-Adji Sarr. Ainsi donc, il est suspendu par l'ordre des avocats pour faute lourde et atteinte aux bâtonniers. Les robes noires se sont réunies mardi dernier et en ont décidé ainsi. L'avocat devra passer devant le conseil de discipline. Cependant, nous informent nos confrères du quotidien LAS, ce n'est pas une première pour le tonitruant avocat qui avait été suspendu par le passé à 6 mois, dont 3 mois fermes, suite à ses propos contre des magistrats qu'il avait traités de corrompus. Maître El Hadji Diouf défendait alors les intérêts de Hissène Habré. Dans le journal Libération, nos confrères nous donnent des nouvelles de Hannibal Djim. Selon nos confrères, la sûreté urbaine a ouvert une enquête qui vise directement la société Copar Express SARL. Il a été déféré hier au parquet pour financement d'activités séditieuses ou subversives, appel à l'insurrection, incitation à des actes de nature à troubler la sûreté de l'État et apologie de la violence. Et à la faveur d'un retour de parquet, il passera ce week-end au commissariat en espérant être édifié sur son sort lundi prochain. Terminons par le sport. Dans le quotidien du sport Stade, nos confrères reviennent sur l'infirmerie de la Tanière à 1 mois et demi de la confrontation avec le Mozambique. Et nos confrères nous parlent de ces lions qui sont toujours donc à l'infirmerie, à savoir Mendy qui soigne toujours son doigt. Et pour Jackson, il n'y a aucune indication sur sa date de retour. Kouyaté a déjà passé 82 jours aux soins et le retour de Sadio Mané est espéré le 26 février. En lutte, Bombardier Tapha Tine, le combattant attendu c'est ce dimanche. Fayou ou Dordorat, c'est la question que se posent nos confrères du journal Sunu Lamb. En tout cas pour Tapha Tine, le combat ne dépassera pas 2 minutes. Quant à Bombardier, il demande à Tapha Tine de lui accorder 5 minutes de bagarre intense. C'est tout à vos journaux et très bonne lecture.